waxoon naa leen nee na Serigne Abdoul Ahad Mbacké nee na màggal Tuubaa mooy suñu fête indépendance loolu nag la tax mu wax ko moo tax ñu jot suñu bopp ndax buñ ko jot bu màggal Tuubaa amutoon kat Serigne bi dem liggéey li boromam kon nag ni ba léegi ni ñu ngi ci loxo Tuubaa bi kon loolu war na ko fàttaliku bu baax. kooku moo nu may indépendance moo nu may jàmm ku am jom kennal ko ku am jom wéetal ko ku am jom sant ko Serigne Touba lépp Cheikh Ahmadou Bamba muy boole ci ngor gu toll ni kenn amul ngor gi Serigne Touba am. Serigne Touba moom réew mi moo bindoon ne xadda aqanil yawma hubbul ahli wal watan handar ki mali zawil anwari wal fitan moo ko bind réew mi am réewa ma moo bind malaka ni dunia moo bind zimamul wara asri la dallahi fi yadi ku yëg ak ku yëgul moo fi nekk moom ñépp moom sa ndey moom sa baay bu yëgee ak bu yëgul moom sa sëriñ moom sa sëriñu sëriñ bu yëgee ak bu yëgul loolu leer na nañ. jamono ji jamono Cheikh Bamba ku bind lu toll ni li daam bind amut bind ko fu mu ko bindee amut bind ko ni mu ko bindee amut foo ci xam waxam. xanaa looloo tax waykat bi ne réew mi Bamba ko moom. waaw. mi Bamba mooy loolu gone yi wayen. réew mi Bamba mooy kii ko moom. jaakaar naa ne. réew doom baa ko moom. gis nga bañ koy wax yaa moom réew mi. fukki at ak ñett la am. Sëñ Tuubaa dem Ildi Burki dem Baafali dem Galwaa dem na ba wax ne saqa ala iblisa inda Galwaa kaw nii xadima man kafaani balwaa. bu dul woon Sëñ Tuubaa ñun dëkk yooyu duñ ko xam. dañuy kutus. la ilaha illallah. dañuy perte duñ teg ci dara. dafa jaaj yaa ngi dégg ay bu dul woon Sëñ Tuubaa nit ku ñuul ku jiitu Sëñ Tuubaa ku teg ci dara amul. Sëñ Tuubaa nee na. nit ku ñuul war na maa sant. la ilaha illallah. Cheikh Moustapha sëriñ bi demam gi mu dem ci géej gi rammu xeet bi xool Sëriñ Tuubaa lim daj. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu xayakallah waa Cheikh Adama ñoo ngi lay jaajëfal baax waaw xam naa ne audio yi ba mu ko wàccee ba tey de ñi ko jot a déglu te mel ni ñu ci d'accord dafa mel ni daal amuñu luñ ci dindi xam naa ne faaqidu shay la yu'ti du mën ko jàppee nag daa mel ni xel weeg xam-xam bi nekku fa ngir mën koo teggi li ma doon bañ. moo tax bëgguñu tëj ko mu nekk waxtaan woo xam ne day nekk waxtaanu xam-xam waaye ñi ma gis ni moom daa mel ni li ñu bëgg mooy li nga xam ne xamoon naa ko ba bëgguñu tëj ko mooy dafa am ab doxalin tappale mooy nag moo tàddal sunu Sénégal mooy ab mbir gëm nga ko mënoo koo layal teggi nañ la ko ci ay lay nga bëgg a def la yéefari doon def mooy wàlla ko fii soo jàngoon alxuraan loolu la ñuy def mooy ñëw rek dafi tappale kii wax tappale te loolu moom la chaque ne saxalu dëgg dàkkot neen waaye dañoo amul jot woowu jotu tappale yooyu noonu dañ ko amut sagam daal wax ji ma wax nii moom mënuñu ko teg ci xam-xam mënuñu ko teg ci xel kon mën nañoo jàpp ne su fekkee ne suba kenn wax ci dara mën nañoo jàpp ne dañ ci mënut dara mooy kon jaal xaq wa zahaqa al baatil su fekkee am na koo xam ne ci ñoom am na xam-xam wala xel mi bëgg koo teggi saa bu ñëwee wax rek man li ma lay ñaan mooy man ak moom ñu des ci groupe bi nañ woo ko leen neex nag mun nañoo wasa seen xalifu général yi ñooñu la gën a soxla sax naa ne mbuuca mbuuji moom liñ gën a mëne mooy tappale xam naa ñu bari seeg suba nag su fekkee ne kon kenn mënut a teggi li ma wax nii incha allah ñu jaar ci ñaareelu laaj bi nañ ci ñëw tontu ko rek ngir tontu ngir leeral ñi nga xam ne ñoo bëgg dëgg waaye balaa boobu am naa wu laaj boobu bëgg naa ko laaj waa groupe yëpp ñu def ko tamit comme ni ñu koy defee rek mën naa doon yëfi tappale ndax sax kii fi àdduna la lu jëm boobu moom comme neex mën nga ci tontu daal dama ci bëgg tontu depuis ay at ma koy laaj ay nit duñ ma tontu. Cheikh Adama laaj ma fa bëgg a bàyyi rek ab laaj la boo xam ne. li jubluwaay bi rek mooy dama xaw a seetlu fii ne ñi ma gis nii ñuy wax daam leen manqué mooy neema gi leen yàlla jox mooy doom bi leen yàlla jox xiiwal gi leen yàlla jox muy xel daa mel ni bëgguñu ko di utiliser daa mel ni dañuy nelaw léegi nag xel li koy exercer mooy di ko xalaat law moo tax laaj bi ma bëgg leen ko laaj ngir ñuy xalaat peut-être suñu tàmbali di xalaat nañ dem ba seen xel daal ibbi ko waaye xel boo dul xalaatee moom day tëju rek ñi ma gis ni daa mel ni seen xel daal tëju
moo tax ñu jàpp ne lu sérieux ay tappale koy faj. ñu jàpp ne waxi yàlla wax yonent ak dëggu yàlla gi ay tappale ak i feem moo koy fay. moo tax mu gën a laaj loo xam ne mën na leen ci xalaat jariñ seen bopp jariñ nit ñi mu nekk lu ubbeeku mën nañ cee tappale yi tamit ndax mbiru àdduna la jëm. rek mooy ba ma nekkee xale ba tey dañoo am ay mbir ñu dëggal sunu nopp mooy dañoo yàgg a wax ne sëñ bu mag bi seen sëriñ bi moom moo libéré Sénégal moom moo xeex colon bi. man ma yàgg di wax naan sëñ bi fekkee ne li mu def résistance la ni ñu ko war a tuddee mooy résistance passive kenn ko tuddee résistance pacifique loolu yàgg naa di ko wax jàppoon naa ne sa terme boobu nag man maa ko inventé résistance passive dama jàppoon sama concept la ba bëgg dem rek maa ngi lire benn téere doo bind ci histoire sur le mouridisme mu tuddee ko la révolution passive kon ma xam ne kon wéetuma ci mbir moom li may laaj rek mooy sëñ bu mag bi ban action la mës a def de résistance ban acte de résistance la mës a def jëmale ci tubaab bi lan la ko tubaab bi mës a wax mu bañ lan la tubaab bi mës a tëral mu bañ lan la tubaab bi mës a tëral bu ko def ngir jëmale kanam noot gi mu noot Sénégal sëñ bi daal di def ay action yu ñëw daal di teggil tubaab bi loolu ban acte boo xam ne de résistance la sëriñ bi mës a tegal tubaab bi bañ ne lii la loolu daal bëgg naa ko ma ci doon indil ma ne ma acte sàngam tubaab bi mës na koo def sëriñ bi bañ mbir sàngam tubaab bi mës na koo def sëriñ bi tegi mbir ngir teggi ko mbir sàngam tubaab bi mës na koo digal nit ñi sëriñ bi taxaw lànk moom ak kii njabootam ndax résistance nag dafa am lu muy tekki mooy bañ kon ne nag da ngay résister pacifiquement mooy jëloo ay armes da nga toog di bañ waaye da ngay bañee moom nekkut ci violence waaye da ngay bañ goo xam ne jàmm la àndal wan nañoo mën a wax nag ci lu bari ku laaj boobu war ngaa mën a gaaw indi wax mbir yu baree bari daan ne lii wek lii am na sëriñ bi def na ko wala tubaab bi def na ko sëriñ bi taxaw daal di bañ ba tëdd ci suuf foo xam ne sax ñeneen ñi dañoo nangu ñoom barakallahu fikum te nag xam naa ne ñi may waxal duñuy nekk ay tappalekat xam naa ne duñ ma indil ay nettali Gana Messere rek diw ak diw samay laaj ci li may laaj ci mooy loo xam ne ci mën a teg baaraam loo xam ne kenn du ko mën a weddi barakallahu fikum asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara seen mbokk la Jili Abdou Khadir Jaxate di nuyu mbokki Face au Destin yëpp bàyyiwunu kenn tey rafetlu bu baax kër gi ni mi doxee ci yu am solo yi fii jàll yëpp tey nag ñu bëgg a ñëw rek ci tontu ci benn laaj bu fi kenn ci mbokk yi tàbbal tontu li nag xam naa ne dana gàtt lool ndax dañoo fekkoon ab tontam moom laaj boobu jàppandi lool ci ki nga xam ne moom la ñu laaj jëmale ci moom mu tontuloon ci boppam ba ñu ko laajee laaj boobu kon ci loolu rek la ñu bëgg a ñëw ci diggante bu gàtt rek diir bu gàtt rek incha allah ginnaaw tey la àjjuma te dafa xat sëriñ bi radiallahu anhu kenn umpalewut ci nun ne tubaab bi moo ko jëlee Sénégal exilé ko maanaam génnee ko Sénégal yóbbu ko ngir sànki ji ko loolu it ba mu demee ba antuwul indiwaat na ko ci am réewum mu ñibbisi dellusiwaat ci jàmm ak salaam ginnaaw ba it jiiñaat nañ ko dara mooy ne sëriñ bi ci boppam kat dafay woote jihaad ci fekk booba kër gu mu yeesalaatoon ci Daaru Mannaan yeesalaat kër ga ñu waroon caa def ay matériel yu jëm ca kër ga ay lalak yeneen ak yeneen yu jëm ci bagage yi kër
loola nag la am kenn ci agent secret yi gisoon wax ne sëriñ bi ma ngay dajale ay ngànnaay ngir dal ci kaw tubaab bi. loola nag ba muy dox ba ne toq ci nopp tubaab bi dafa jugoon na ngir vérifier ji loola ca Daaru Mannaan ba ñu demee vérifier ko it fekk nañ ne lañ doon wax ak li am bokkul. fekk nañ ne la ñu doon njortu ak di ko xalaatal sëriñ bi ci wàllu jihaad ci wàllu ngànnaay amul. kon mel na ne kon foofu la ñu interpellé sëriñ bi nag laaj ko nag yow lan mooy sa mbir ginnaaw ñoom taqal nañ ko jihaad ci wàllu ngànnaay kon nag sëriñ bi faaw kon mu bind ngir leeral moom ci lan lay jihaad ak lan mooy jihaadam. ci boobu nag ci la sëriñ bi bind xasida bu siiw bii di yaa jumlatan xad xallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walid. xasida boobu sëriñ bi daf ci tontu tubaab bi ci di ko xamal moom ci lan lay jihaad lan mooy jihaadam. léegi nag sëriñ bi moom nii la leeralee mbiram dana wax ne yéen mbooloo mi nga xam ne da ngeen di bokkaale yàlla mi nga xam ne amul doom amul wayjur yéen ngeen koy bokkaale di ko wutal wayjur ak di ko wutal doom ba di ko wutal sax ab àndandoo bu jigéen. yéen ñooñu kat axrajtumuni naatiqiina bi annani abdulillahi wa innani la mujahidu. yéen a ma génnee sama kër génnee ma sama dëkk génnee ma sama réew exilé ma ngir ne man damay jihaad tuumaal ma wax ne man damay jihaad ci wàllu armu. wa danantumoo ann al madafia indana wal kullu minkum du qilan wa yuxaasidu. yéen nag ngeen njortu ne man kat dama denc ay ngànnaay te yéen ñëpp nag ngeen nekk ay noonoo ñu man noonoo di boroomi pexe iñaan tax ngeen ne man dama denc ay ngànnaay ngir dal ci seen kaw. mu ne leen nag wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdullahi wa huwa alxaamidu. mu ne leen man nag du ma teggi tuuma wax ji ngeen wax ne da ngeen may tuumaal ci jihaad dëgg la seen wax jooju dëgg la damay jihaad ma di leen xamal rekk nekk na ne man mii de jaamub yàlla laa tey liggéeykatub jaamam ba muy yonente bi sallallahu alayhi wa mu ne leen wa maqaalukum inni ujahidu sadiqun inni li wajhi llahi jalla ujahidu. seen wax yi ngeen wax ne man de damay jihaad dëgg la man damay jihaad ngir jëmmi yàlla ji rek ci jëmmi yàlla ji laa jihaad. fii nag la sëriñ bi tàmbalee di leen leeral lan mooy mbiram moom ban jihaad la jihaad ban ci jihaad yi lay jihaad. sëriñ bi ne leen li ngeen wax ne damay jihaad dëgg la man nag damay jihaad ngir jëmmi yàlla ji ngir taxawal diine. moo tax mu ne leen inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. man damay jihaad waaye nag maa ngi jihaad ci xam-xam ak ragal yàlla te it nekk jaamub yàlla buy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. te loolu kat sunu boroom mi al muhaymin doy na ci sëkk seede kon bayit wi rek leeral na ban ci jihaad yi la sëriñ bi di def. léegi nag mu des wutal katu tur yi nga xam ne moom dañuy bàyyi ba nit def la muy def ba noppi ñu jóg ne yeey dañ koy wutal aw tur wu ñu koy wutal ca la mu doon def. kon maa ngi leen di déglu kon ngir nu wax kon jihaad gi sëriñ bi def ban la ci xeetu jihaad yooyu ñuy wax naan résistance pacifique ak résistance massive bu mu ci jihaad yooyu sëñ bi wax ci téere bi leeral ci mbiram maa ngi leen ci déglu. wa rahmatulah maa ngi jégalu damaa def audio ba ma ko waree yónnee téléphone bi daal di fay ala kulli xaal
ñoo ngi jaajëfal bu baax Cheikh Jili mi ñu teg sunu loxo ci audio mi yàlla na yàlla son daala fay la yiw ñoo ngi rafetlu bu baax kàddu yi day ci sant di la gërëm topp nañu lépp ba mu jeex bañ ko toppee nag ba yem ci juróom-benn bi dañoo tàmbale woon di am ak jaaxle waaye ne sunu sëñ bi de daa mel nii moom dafa ba lañu laaj di wax leneen la mu bëgg a wax rek waaye nag tontu ci lañ ko laaj ma xawoon ko jàppeek tayeef waaye ba ma demee ba déglu la ca des rawatina ñett yi mujj ci laa xam ne hors sujet bi nga xam ne moom nga def du ak tayeef li la ko yóbbee mooy da nga déggut li ma laaj moo tax nga def lii di hors sujet laajuma sëñ bi ban forme de résistance la def déedéet sama laajit li ko tax a jóg nekkut tur bi ñuy tuddee la mu def déedéet soo xoolee sax tuddi naa ko mbir man tuddi naa ko tur wax naa ko sama mbir wax ne fekkee ne sax lañ ko def la mu def moom résistance la damay faral di wax ne résistance passive la mooy bañ goo xam ne da ngay toog di subir rek te résistance googu noonu kon mën nañoo jël mbooleem Sénégalais yëpp ne leen ñoom ñëpp résister kon du ñu am kuñ ci seppi mooy toog di def la ngay def rek jàngalekat bi toog di jàngale menuisier bi toog di defari bantam yettkat ba di yett tubaab bi nga bakkoo mu def la mu war a def su fekkee loolu ak mbañ la am na forme bañ guñ koy tuddee mënuñ koo tuddee lu résistance passive waaye nekkut loolu mooy sama laaj mooy sëriñ bi yan acte la tëral la teg acte yooyu génne li nga xam ne mooy noot gi ñu tubaab yi naroon noot ba loolu daal di ñuy indil li nga xam ne mooy indépendance ndax loolu mooy wax ji ndax dañuy wax fu ñu toll di ko wax naa ko ci njëlbeen nga dañuy dégtal suñuy nopp fu ñu toll ne su nekku doon sëñ bi tey Sénégal doom indépendance am loolu nag jàpp naa nekku ay wax yi dong waxut ni naa nekkut ay tubaab bi rek nit daa ñëw ne man damay wax nangam sangam wala boog man lii laay def lii laa bëgg a def looloo dàq tubaab bi war na may acte yoo xam ne nit ki da koo tëral balaa ñoo wax nit ki dafa résister dafa bañ mun nañoo wax ne mbañ gi lii la ndaxte suñ noote aw dëkk ñaari bañ moo am mooy bañ goo xam ne moom la ñuy tuddee résistance armée mooy bañ goo xam ne ay ngandaay lay jël taxaw jàmbaarloo ki ma bëgg a noot dooma noot wala bañ goo xam ne du jëli ngandaay waaye da ngay taxaw nag la muy def nga koy teggi su wootee dara su bëggee tëral dara su defee pexe ngir nootam googu daal di réussir nga defi pexe ngir dindi loolu acte yooyu lay laaj mooy résistance ay acte la nuñ ko mënti tuddee yow ak man dañuy d'accord ne yoon sëñ bi da ngeen jàpp ne dafa bañal tubaab bi bañ googu moom lañu tuddee résistance rek bañ nag ñaar lay doon imma mu doon ngànnaay wala mu doon li nga xam ne moom mooy bañ goo xam ne du ànd ak xeex waaye da ngay bañ nag ay acte la ay jëf la jëf yooyu lay laaj ngeen tuddul ma bis sàngam date sàngam heure sàngam tubaab bi def na nangam sëñ bi bañ laajuma lu sëñ bi wax laajuma lan la sëñ bi bind li ma laaj moo ay jëf la mu jëf sa moom mun na koo bañ a bind waaye histoire moo koy marqué relaté ko ne sëñ bi bis sàngam def am na sàngam tubaab bi def sàngam loolu laa bëgg wala su fekkee moom da koo bind ne bi sàngam tubaab bi tëral nangam ba dindi ko ñu wax man loolu lay laajte ngir ñu mën a xam kon sëñ bi fa mu jaar ba tubaab ba ñoon noonu ndax mbir yi nga tudd noonu mooy jëmmi jàngale su fekkee ne moo tax ñu ne sëñ bi moom moo libéré Sénégal kon foofu am nag ndaxaate gu fa am ndax sëñ bi jàngale diine da koo fekk Sénégal ba mu fi nekkee tam ay nawleem la fi nekkandooloon di jàngale la nga tudd ne moom la tudd ci xasida googu noonu loolooy diine islam mooy jàpp ne yeneen diine la ñu nekkoon ci pas-pas te jëli nit def leen ni yàlla loolu daa wuteeg diine kon bépp sëriñ bu fi nekkoon di jàngale munta bañ a jàngal taalibeem ne leen Isa du doomu yàlla kon soo ma ñëwee ne ma dafa wax ne tubaab bi noon wala boog noon wi xamal leen ne Isa du doomu yàlla ànd ak ne tubaab bi ñoom ñëpp nekk ñu ay chrétien amoon na ay agnostique amoon na ñoo xam ne gëmuñu woon dara kon jummi mu taxaw ne leen lii moom wala boog mu taxaw bind ne day xamal ay taalibe day xamal nit ñi ne moom ne yàlla subhanahu wa ta'ala amul doom loolu mboolem jullit Sénégal loolu lañ gëm suñ ko gëmut bu nañoo dooni jullit kon jàpp naa ne loolu
nekkoon moo fi jëlee tubaab bi ànd ak ne tubaab bi musta ñëw Sénégal ngir daa di ne wala fa mu ñama colonisé ñëpp ne da leen a bëgg a jël def leen yi ay chrétien donte utiliser na christianisme ngir mën a yombal li nga xam ne moom mooy mission mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy yenn prêtre yi waaye nag nekkuloon seen jubluwaay nekkuloon ne nit ñi par force da ngeen nekk chrétien loolu ay wax yu ñuy wax la rek te dinañ ci indi ay firnde yu waneen loolu nekkuloon seen mission seen li leen tax a jóg tubaab bi musta tere kenn ne danga wala musta ñëw forcé kenn ne da ngaa war a gëm ne Isa doomu yàlla la déedéet ba nit ki suy bañ ñëw ne loolu lay bañee ba loolu mën a tax nit ki ñu daal di koy génne wala boog mu nekk li nga xam ne mooy tax tubaab bi xëy jox ñu suñu indépendance kon li may laaj mooy acte yoo xam ne dafa gêner tubaab bi ci seen jëfin ci seen i wax ci seen doxalin ba loolu daal ñu indil indépendance processus boobu laa bëgg a xam lu tax ñu bëgg a jël lépp daan ne sëñ bi la su doon moom kon sayee du ñu am suñu indépendance jàngale googu nag nekkut lu may suufeel waaye damay bëgg a xam ne jàngale googu du moom dong pas-pas boobu noonu yàlla amul doom du moom dong kon lan moo tax léegi ñu bëgg a dongal sëñ bi ci ne Sénégal soo amee indépendance moom moo tax kon sama laaj bi ay acte lay laaj indi ci biir wax ji élément de réponse la waaye taxawoo ci te loolu mooy li ëpp solo ci réponse bi mooy sëñ bi dañ ko tuumaal te lañ ko tuumaal defu ko kon la tax ñu yóbbu ko mooy tuuma googu ñu teg ciw deram waaye du bañ gum leen bañal ba bañ googu gêné leen ba ñu yóbbu ko nañ koy faagaagal mënuñu koo faagaagal kon la sëñ bi bëggoon daal di réussir histoire bi demewut noonu kon yow bi nga xam ne gëstu nga man gëstuuma war nga ñëw mën a leeral nag indi ñu mbir yu leer ñu ba waxi conférence kat yi ñu ba waxu daanukat yi ak seeni wax ñu ba wax ak nit ñi mel ni ne dañoo doon ñoo xam dañoo jébbalu comme ni ngeen jébbaloo déedéet ngeen mun ñoo wax loo xam ne dina dugg suñu yuur mooy sëñ bi leen acte la teg ba loolu daal ñuy indil li nga xam ne mooy indépendance jëmmi sëñ bi dañ koo tuumaal moom la téere yëpp bind moo xam ña nga xam ne ñooy historiens yi moo xam ña nga xam ne ñooy taalibeem ro na bi soo demee ni ngi gis ay mbir yoo xam ne dafa leer da war ne sëñ bi dañ koo tuumaal te mu tuumaal defu ko bal ma gis ci ay téere te loolu soo bëggee ñëw ci ne sëñ bi yemut sax ci weddi tuuma ngoogu waaye ba mu dellusee daa def allégeance ak tubaab bi lettre yaa ngi fi yow mbind tubaab bi ñu ngi fi kon nga xam ne kon kooku dama ne su fekkoon ne kon looloo tax ma xam koo xam ne dafa jaayante mënoon suñ ko tudde li nga xam ne mooy bañ kon ma xam ne peut-être daa am lu ma rëcc yow mi gëstu kon da ngaa gis lu ma gisut moo loolu moo tax may laaj nga indil ñu mbir yi nga xam ne koo teg ñu ne kon lii mooy wane ne moom daa bañoon ba tëdd ci suuf te bañ woowu moom mu indi indépendance bi moo tax ñu koy dongal moom kese ne moom moo tax tey ji ñu daal di jële fi tubaab bi su fekkee jëlee nañ fi tubaab bi loolu beneen débat la africain moom daa gaaw a doylu ndax su fekkee ne kuy xor réew mi tey ji da ngay demoon ne tubaab bi jóge nañ fi je pense que t'as rien compris t'as encore rien compris du tout sëñ bi dañ ko tuumaal yóbbu ko kon nekkut bañ a tax ñu yóbbu ko am na beneen mbir boo tudd ci sa biir wax mooy dañ ko yóbbu ngir faagaagal ko xam naa ne fekk yaa ngi gëstu tamit war nga koo gën a xóotal ba mun ñoo jariñ nit ñi nga xam ne gëstuñu ndaxte foog nga xam ne liñ ñu war a njëkk a xam tubaab bi nekkut sëñ bi kese la déporté ñi ñuy déporté bari na nekkut ne sëñ bi kese moom dong tamit la tubaab bi mës a déporté mu dellu si te lii di politique gu déportation tamit bañ koy voté fële ca France
bay déporté ay tubaab yoo xam ne sax ay mën nañu tuddee jamono opposant politique la ko taxoon a jug nekkuloon ngir forcément faagaagal nit bokkoon na ca sax ngir alléger yenn peine yi nga xam ne demoon nañ ba gis ne lii wute nag ak nite ñu jël yóbbu ba jëmmi jamono nga dil si waat kon li nga xam ne moom lañ gis mooy ne sëriñ bi dañ koo tuumaal ci lu mu deful dara jël yóbbu tuuma googu ñu ko teg ak yaakaar gu ñu yaakaar ne kii mbooloo mii ko wër nañu def ba teg loxo ci tiijaan yi teg loxo ci ñenn ci tiijaan ndax tiijaan am na ñu doon xeex am nañu collaboré loolu moo li am mbooloo mii nii su continuer mën naa dem ba def la Omar Fouti yu defoon kon nañ ko yóbbu looloo tax ñu yóbbu tubaab bi loolu la tubaab bind loolu la tubaab yóbbu ko loolu la tubaab bind mooy ragal ne mbooloo mi mën naa dem ba jël arme dinañ ci mën dara wala ak tuuma gi nga xam ne teg nañ ko ci kawam ragal ne kii su yàggee mbooloo mi su baree te mënuñoo teg lot ci moom loxo lañ tegee ñenn tiijaan yi mën nañoo di kon nañ ko jël yóbbu lii mooy li téere yi bind luñ ci bëgg nag mën nañ ko indi yéen ngeen ne déedéet dafa bañ te bañ googu mu bañ moom mooy bañ gi tax tey ñu am seen indépendance kon nag dina war nag ngeen indil ñu ay acte de lii ak lii ak lii waaye doo leen wax dañ koo tuumaal yóbbu ko mel ni jëmmi yóbbu gi rek indiwaat looloo libéré Sénégal yóbbu nit indiwaat Sénégal daal libéré wax naa xam naa ne sëñ ji moom wax loolu kon am na loo xam ne am na xew na waaw li xew noonu concrètement lan la dama répété question bi plusieurs fois pour mu dugg ci bopp sëriñ ji li dugg ci bopp ñeneen ñi parce que dégg naa ay tontu yoo xam ne mënu ma ci sa wax ay wax yi loolu waxi daanukat la ngeen dem ànd ak seen i daanukat li tax ma tontu sëriñ ji li mooy li mu wax da koo jéem a teg ci raisonnement teg ko ci xel teg ko ci xam-xam moo tax ñu koy laaj ci xam-xam ak ci xel mu daal ñuy indil li nga xam ne acte yi nga xam ne sëñ bi teg na ko ba Sénégal mënuñu mën a teg baaraam ne grâce à ça moo tax Sénégal bi indépendance suñ waxee loolu suñ demee ba nangu loolu nag ñu doog a discuter ndax loolu moom dong moo ko def wala ñeneen def nañ ko ndax loolu noonu loolu dong moo tax Sénégal indépendance wala ndax mbir mi processus bu yàgg la bu bari ñu boole loolu yépp mu doog indi indépendance xam naa mën nañu yemale fi laaj wi ndax mi ngi bëgg a gudd ma sëriñ ji li daal di ñëw ñu ñëw ci li nga xam ne bëggoon nañ ko ci yokk barakallahu fikum. léegi nag képp koo xam ne da ngay jihaad ci wàllu arme kon jàpp naa ne war ngaa am nag ay arme yoo denc wut ngàndaay yu bari ngir waajal xare bi sëriñ bi nag ne leen ginnaaw da ngeen a njort ne ay ngànnaay a ngi fi man nag leeralal naa leen ban jihaad laay def léegi nag jihaad yooyu dinaa ci soxla ay ngànnaay ni nga xamee ne yéen jihaad yi ngeen jëmale ci man di ma jiñ ay ngànnaay noonu la ko soxla woo moo tax sëriñ bi nag leeral leen moom yan ngànnaay lay jëfandikoo ci jihaadam ji muy jihaad yan ngànnaay lay jëfandikoo ci jihaad ji muy jihaad moo tax mu ne leen sayfi alladi yafriitu la man sallasu tawxiiduhu fa huwa al ilahu alwaxidu ne leen nag bu fekkee damaa war a yëkkati jaasi ngir songu leen man jaasi ji ma leen di songee mooy tawxiidul ilaahi muy wéetal sama borom wéetal yàlla mi aji wéet ji yàlla mi kenn wéetal ko loolu mooy sama jaasi yi nga xam ne moom laa leen di songe yéen nag tuskare ñeel na aw nit woo xam ne dañuy ñettalal yàlla ngir seenu réer yàlla mi nga xam ne jurul kenn te kenn juru ko ba tey sëriñ bi mi ngi leeral ngànnaay yi nga xam ne moom lay yor ci jihaad ji mu wax ne bu fekkee ne damaa war a jël ay bal ak i kënu wala ay bomb ak yu mel noonu yooyu yi ma ko bomb bi ma ko remplacer bal yi ak fital yi li ma ko remplacer nga xam ne mooy
sama ngànnaay li ma leen di songee bu ma leen waree dóor bal wala bu ma leen waree dóor kënu ngànnaay li ma war a jëfandikoo moo di alquran ji nga xam ne ay aaya yu xariñ yu fees dell ak maanaa la làq alquran jooji mooy samay kënu mooy sama bomb yi ma leen di sànni ak misil yi alquran jooju la moo tax mu ne wa madaafi'i llaati biha anfil ida wa biha yufaariquni anidun qaasidu dikrun xakimun uxkimat ayatuhu mimman yuzazihu maa yuridul maaridu kon alquran mooy di ngànnaay li nga xam ne mooy remplacer bomb yi nga xam ne waroon na koo jël wala misil yi mu leen waroon di dóor di leen ko sànni ñoom tubaab bi. kon ba tey muy wéy di leeral moom sëriñ bi ci ngànnaay yi nga xam ne moom lay yor ci jihaatam ji mu wax ne bu fekkee war naa gàddu ab xeej de ngir songu leen jam leen xeej yi ni nga xamee ne noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam daan defee noonu yi mu ne leen man xeej boobu nag li ma ko wuutalee li ma ko remplacer mooy xaddis yi nga xam ne moo rot te bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xaddis yooyu ñooy sama xeej bi ma leen di jam di leen ko badd ba ma waree yëkkati ab xeej jam leen ko ahadisu rasul yi nga xam ne yu wér lañu jógee ci moom nee na yooyu laay jëfandikoo seen kaw moo tax mu ne ammaari maaxi fal ahadisu allati waradat anil maaxi wa ni'mal waaridu waaw sama xeej bi ma leen di songe mooy xadis yi nga xam ne moo rote bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa biha uzaxsihu bidaatan qad axdasu wa biha yulaazimuni saidun aabidu wa biha yufaariquni garurun yaxtafi wa biha yulaazimuni irtiqaaun xaalidu waaw nee na ci ahadis yu wér yooyu muy ahadis yu wér yooyu ci laay sorilee bépp bidaa boo xam ne dañ koo sos nga xam ne bokkul ci diine waaye ci ahadis yu wér yooyu it ci la ma képp koo xam ne aji texe la te nekk jaamu ko te yàlla ci lay taqoog man ci lay ñëw ànd seeg man waaye it ci lay teqalikoo képp ku woru koo xam ne day nëbbatu ci lay taqoo yi képp koo xam ne ci lay taqoo it akuk yëkkatiku mu sell. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw sëriñ Jili ñoo ngi lay nuyu baax a baax a baax a baax di la ziar di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal la ko di la jaajëfal baax ci tontu yi nga indi ci laaj bi di rafetlu kàddu yu baax a baax a baax topp naa si audio yi ba mu jeex ba ma dégloo juróom yi jiitu wala juróom benn yi jiitu ci audio yi dama tàmbale woon di wax ci mu xel ne ngóor sii de wala sunu sëriñ bii de damay ragal ne dafay ñëw fekk fi laaj bi amu ci tontu mu ñëw di wax leneen luñ ko laajut waaye ba mu ko toppee ma mu jeex ci ñett yi mujj rawatina nag bi mujj daf ma biir ne kon danga déggut laaj wi dangay def hors sujet boobu nag li la ko yóbbee mooy ñàkk dégg li may laaj ndax laajtewuma fenn sëñ bi ban forme de résistance la def laajtewuma loolu laajtewuma tamit lan la sëñ bi wax ni moom la def déedéet bañ naa ko ba sax dama tudd far li sëñ wi man damaa jël résistance bi nga xam ne def na ko ma tuddee ko tur kon xam nga kon kooku laajtewut ban forme de résistance la def damay faral di wax ne aw dëkk suñ ko nootee ña nga xam ne ñoo fa nekk du ñu génn ñetti xaaj yi mën nañ ko def ñaari xaaj benn xaaj ba doon ñaari xaaj beneen ba doon ñetteel koo xam ne day taxaw ne man noot gi duma ko nangu damay taxaw jàmbaarloog ñoo bëgg a noot damay bañ
na may bañee mooy damay jël li nga xam ne mooy arme, damay jël ay gànnaay jàmbaal rek ñu xeex. loolu ñu tuddee tubaab di ko tuddee résistance armée. am keneen kon moom danaan damay bañ, waaye ni may bañee nag du doon jël gànnaay di xeex, waaye damay fexe ba ñii lu ñu teg ma teggi, lu ñu def lu ñu digle wala lu ñu bëgg a tëral ma teggi daal di bañ. ñu koy tuddee résistance pacifique su fekkee ni ko du jël ànd. moom ñetteel ki nga xam ne nag mooy ki nga xam ne moo yées ci dëkk bu ñuy noot, ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci dëkk woowu, mooy ki nga xam ne moom day ñëw ne damay ànd ak kamay ñañuy noot ngir dimbal leen ci noot boobu. ñooñu ñu wooyee les collabos fii ci wala boog ci langue tubaab, mooy day lëkkaloo ak tubaab bi. kon laajtewuma sëñ bi ban forme de résistance dama ne la sëriñ bi ban acte de résistance la def. dama ne nañ ma tuddal benn mbir ne ma tubaab bi def na sàngam, sëriñ bi daal di taxaw daal di bañ. tubaab bi def na sàngam, sëriñ bi daal di teggi li nga xam moom la tubaab bi daal di def. digle nañ sàngam, sëriñ bi def activité sàngam wala mbir sàngam ngir contrer noot googu tubaab yi noot nit ñi. kantaal yi nga wax ne sëñ bi wax na ko mooy jàngale wala boog li nga xam ne mën nga tuddee jihaad goo xam ne jihaad nafs la, jàngal nit ñi diine ju wér. loolu nekkul sëñ bi dong moom ko def Sénégal, bala amoon na fa ay moroom yu bari yu doon jàngale diine. te loolu nga tudd mooy xamal nit ñi ne tubaab bi seen diine du diine dëgg. sëriñ bi da koo fekk Sénégal ñu koy jàngale ba tubaab bi ñëwee tamit dañ ko doon jàngale te tubaab bi terewu ñoon ku jàngale loolu. soo gisee fenn foo ne colonisation ñoo ñëw ne fii dootoo leen gëm l'islam ngeen indil ñu ko. kon loolu nekkul sama laaj, te ñu fàtte ne laaj bi li ko tax a jóg mooy dama koo am du tax mu wax ko mooy dañuy faral di wax ne moom moo ñu libéré, waxuñu ne ñii ñoo ñu libéré, dañ ne kii su fekkee loolu ñoom tey tubaab bi des ba tey. may laaj dëkk kon résistance boobu noonu mu def. man dama ne lu koy tuddee résistance passive su fekkee résistance la, ndax man dama jàpp ne résistance dafa am ay actes yooyu posé yuy gàllankoor ki la bëgg a noot ci mbir yi nga moom la bëgg a tëral. su fekkee da ngaa toog di jàngale rek ñu bari def nañ ko, su fekkee dañ koy tuddee résistance ñu tuddee ko résistance. kon laaj bi nga xam ne mbokk mi tàbbal na ko fi di ko laaj ci ne ban ci jihaad yi wala ban résistance la sëriñ bi doon def. sëriñ bi ci boppam moom tontul na ko boppam ci 1902 jàpp 1903 bi nga xamee ne booba la tubaab bi ñëw jiñ ko ne ko da ngay dajale ay ngànnaay ngir dal sunu kaw ba génnee ko daarul mannaan yóbbu ko fële ca Mauritanie. booba la sëriñ bi defoon tontu li. kon sa laaj bi yow mbokk mi xëy na gëstu gi ngay woote ci yoon weeg yu mel noonu xëy na dafa des moo tax nga di ko laaj, waaye soriwul ndax ki sos yoon wi tontu na ci bu yàgg booba jàpp naa ne gënee goo jamono muy ca 1902 jàpp 1903 ba ñu koy génnee daaru mën naan di ko yóbbu fële ca Mauritanie. kon léegi nag mu des gaa ñi nga xam ne ñoom ñooy fekk ki wax la mu wax ba noppi nag ñu koy wutal aw tur wu ñu koy moomale ci naan résistance massive ak résistance pacifique ak yu mel noonu. tur yi amul solo, li am solo mooy ki def jëf ji leeral li mu def, wax moom ci lan la dox. moom nag jihaadam lii la. léegi nag mu des yéen wutal katu tur yi ngeen wax ma kon jihaad ji mu jihaad nii ban la ci tur yooyu ngeen di wax. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi noo ngi leen di nuyuwaat di leen ziara bu baax a baax di jéggalu ci yéex a àddu gi ndax waxtu yi dafa fekkoon ñuy def yëfi roya nag yëfi silla ginnaaw am nañ pause bu ndaw rek ñu gaawtu ñëw ci waxtaan wi rek balaa ñuy tàmbaliwaat liggéey bi
bu ko defee kon mbokk mi maa ngi lay jaajëfal bu baax ci sa ndéggat yooyu waaye mu mel ne yow da nga tàmbali rek wax ne man dama hors-jeu ci sa laaj bi déedéet jàpp naa ne bu fekkee ak ñàkk dégg am na ci laaj ci tontu li kon jàpp naa ne ci yow la jógee yow yaa déggul fi ma la tontoo ndax da ngaa laaj ban résistance la sëriñ bi mas a def ci kanamu tubaab bi ma xamal la li nga xam ne loolu la sëriñ bi woote doon ca dox li sëriñ bi woote woon doon ca dox moom laa la indil na la sëriñ bi lii la bind na moom ci lii moo nekkoon mission moom la doon dox léegi nag kon fi ñuy war a xool moo di ne mission bi nga xam ne sëriñ bi wax na ko ne moom ci lii la doon dox mu nekk lu leer naññ tubaab bi ñëw jël ay tuuma teg ci kawam ba jël ko yóbbu léegi li ñu war a xool mooy ndax sëriñ bi bàyyi woon na virgule ci lii mu nekkoon am déet bu fekkee ne bàyyiwu ci virgule kon kay def na résistance ndax la mu nekkoon moom jug ca ne ci lii lay dox tubaab bi soppiwu ca virgule ca lam doon dox kon loolu rekk doy na résistance kon mel na yow da ngaa laajub laaj ba noppi wëlbati waa tontaat sa bopp fi nga tontoo sa bopp mooy sëriñ bi dañ koo tuumaal yóbbu ko effectivement noonu la demee sëriñ bi dañ koo tuumaal yóbbu ko léegi bi ñu ko tuumaalee yóbbu ko ndax lañ ko doon tuumaal ak li ñu njortoon ci moom bokk ba tax ñu génnee ko muy ne ni mbooloo mi di ñëwee ak nañ ko nangulee ndax ñoom seen xel dem na ba ñaaw ci ne mën naa dem ba def la almaami Malick Ba defoon wala la Seyxu Omar Fouti Tall defoon ak ñeneen la ñu defoon ci takk xare ak ñoom ñu dem ba ñaaw njort ci ne sëriñ bi mën naa def loola kon ak tuuma yu dellusiwaat teguwaat ci kaw sëriñ bi loola lépp tubaab bi dajale ko moo tax mu génne ko sëriñ bi moom xamle na mbiram xamle ne moom jihaad ci ay ngànnaay yooyu taxu koo jóg jihaad ji ko tax a jóg mooy lii mu nekk te leeral ko ci xasida googu mu leer naññ kon kay kooka bu nu ko yóbbee ba indiwaat ko mu nekkaat fi ba ni mu fi jógee mbooloo ma tubaab bi doon bañ ña dana ko dajale di gën a yokk dëkk yam doon gor di gën a yokk nit ña koy topp sax bal da leen di defar ba boolewaat leen ak mbooloo ñuy continuer ab daawaam di dem di toj ay dëkk di woo ay nit di am ay taalibe mbooloo mi di gën a yokk di gën a bëri nga xam ne loolu virgule wàññiwu ci loolu de man bu fekkee ne da nga bëgg ne kon sëriñ bi la tubaab bi musta def benn résistance ci kanamu tubaab bi loolu moom dañ koy jàppee ne kii di wax kat xam-xamam des na lool gëstoom it des na lool ndax wax ci sa biir wax ba noppi tontuwaat sa bopp dafa xoroomu te yow li ngay wax yépp yaa ngi tontuwaat sa bopp li tax nag ma jiital lu am solo loolu ci xasida ak sëriñ boobu moo di ne dama lay wan sëriñ bi ban mbir moo ko taxoon a jug mbir moo ma ko taxoon a jug nag ba ni mu fi bàyyi ko gisuñu virgule danc gisuñu ko léegi nag yeneen yi ngi ci laafaal ak yooyu yëpp nag moom bala ma ci doon mën a tontu da nga may indil ab téere boo xam ne téere mboor ci yoon wi boo xam ne dafa wax ne sëriñ bi li ko taxoon a jug mooy libérer Sénégal wala dàq fi tubaab mu génn fi ak yu mel noonu moo ko taxoon a jug bu boobaa nag ñu mën a discuter ci loolu waaye loo xam ne da nga koo dégg ci ay waxi nit comme ni ñu koy waxee ay waxi daanukat ak yu mel noonu loolu moom da ngay dem ca ñooña ka wax nga jéem a waxtaan ak ñoom ñu xool yan lay lañ la ko mën a la layale. xam nga sëriñ bi dafa fekk lu bari ci mboor ci Sénégal ci wàllu résistance yooyu fi amoon am na yooyu ñoo ko mag waaye am na yoo xam ne nag jamonte na ak ñoom xew-xew yi it dara ëmp ko ci ndax yëpp it ñu ko fekkee wala ñu xam mboor ma waxtaan nañ ci ak moom ba mu xam ko gëstu ko it bu baax xam mbooru Sénégal lool nag moo tax moom bi mu ñëwee gis nañ ñi leen taxoon a jug leen rek la muy dañu ne dañuy taxawal diine l'islam
ñoom nag ak forme boobu ñu ko doon defee ak la mu leen jural moo ne bi mu ñëwee gis ne lii yoon wi gaa yi jaaroon ba échec doonte sax man du ma ko tuddee échec waaye yoon wi gaa yi jaaroon ba la leen cay dal leen ci ak la leen cay fekk leen ci nga xam ne seen ginnaaw daanaka lan doon taxawalit nañ ko bëggee dëgg-dëgg amee wuñu ko woon noona moom bi mu ñëwee dafa ñëw nag indi façon jihaad bii ma la wax te moom moo ko waxal boppam mu leer ne man ci lii rek laay dox te loola it ca la dox ba ni mu wuyee jee boroomam gisuñu mu tegg ca virgule kon nag boo ñëwee jël ay étiquette yoo xam ne yow yaa koy tappal sëriñ bi ci naan dañoo wax ne dafay ñëw ngir dàq tubaab bi mu génn Sénégal wala dafay ñëw ngir may Sénégal indépendance kon bu boobaa yow étiquette yooyu yaa ko tappal sëriñ bi waaye loolu moom sëriñ bi wax ko ñi bind histoire yu wér ci yoonu murit benn ci téere yooyu doo ca dem ba fekk fa ñu naan la sëriñ bi moo libéré Sénégal ak libéré Sénégal ko taxoon a jug sëriñ bi li ko tax a jug moo de lil Moustapha nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul garra wa inni ahmadu loolu rek la te loolu yi ci la dox ba ni mu wuy jee boroomam léegi nag yow lii ma la wax bu fekkee ne da nga cee am yenn gëstu yu ci mën a dindi virgule bismillah noo ngi lay xaar jërëjëf. waa sëriñ Jili ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di la jaajëfal bu baax ci kàddu yi di ko rafetlu tamit ak dal gi mu àndal ndaxte li ñu yitte la mooy dëgg daal di fee mu jógee sama làmmiñ mu jógee si làmmiñ benn la te waxtaan yu mel ni ci la dëgg mën a leere ñoo ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq may ñu woyof ba suñ gisee dëgg daal di koy jël mu sori ñu ko rëy ba fu ñu gisee caaxaan daal di koy sori. donte am na benn mbirum yaa ngi koy wax di ko répété lu bari ñaar yoon ba ñetti yoon ci say audio mooy waaw koy wax loolu xam naa gëstoom xóotul wala gëstu gi xóotul wala nga day faral di wax naan tungu ne du toog ñu nataal gis nga prétention yi sëriñ ji lañ ko weesu maa gëstuwoo kii moo gëstu loolu ay prétention la rek waaye nag suñ ñëwee ci jiw bi fa la prétention yi war a feeñee foofu lañ koy dëggale daan wóoru wa dem na këng waxi mag dem nañ taali te arab day wax doom solo dafa naan sawfa tara idan jëllaanka alxubaaru afarasun taxtak am ximaar gis nga bés bu pënd mi wuree su boobaa di nga xam ndax ci aw fas nga yéeg wala ci mbaamu lompoñ waaye loolu du jubluwaay bi ndax maa gëstu yaa gëstu ku gën a gëstu loolu jàpp nañ jubluwaay rek mooy ñu egg ci dëgg googu mu feeñee ci yow mu feeñee ci man amut solo moo ne dëgg feeñ rek ndax dëgg moom mooy dallatul muslim mooy li nga xam ne njulub da koy wër fu mu ko fekk da koy for def ci poosam daal di wéy kon wax yooyu maa ngi lay ñaan rek ñu baa ko tegee ko nale ndax bëgguma ñu duggoon ñi mu yàq suñu débat amut solo yow gëstu nga ki ngay waxal jàpp ngi gëstu wut kon fexeel ba yow ci say biir wax gëstu googu daal ci feeñ ñu ba prétention yi kon loolu bëggoon naa ko laytaare ci li nga xam ne moom nga wax li nga wax ci audio yi nag dafa tàmbalewaat di jaxasewaat sama xel ci ne laaj wi daa mel ni far nag kon dégg nga ko ndax ginnaaw ba ma jàppee ne dégg nga ko woon ma leeral la ba nga xam la may laaj nga ñëwaat di tontuwaat leneen di wax loo xam ne waxuma ko boobaa damay jàpp ne kon damay ragal rek mu nekk la ma doon jàpp ne dégg na laaj wi waaye da ca amul tontu muy tontu leneen luy mel ni ma ngay tontu tontuwut man laaj ci ma ban résistance la mënu ma laa laaj ban résistance pare tudd résistance ba audio ba jiitu wax naa la résistance passive man laa ko tuddee kon laaj ci ma ban forme de résistance dama ne ban acte de résistance ban jëf la jëf nga jëf googu daal ñuy yóbbee ci suñu indépendance sëñ bi wax naa la njëlbeen damay laajte daa am tamay laajte dañ ne Sénégal mës nañoo yàgg nañoo dégtal suñu nopp ne sëñ bi moo tax tey jii tubaab bi jóge fa moo tax ñoom indépendance alhamdulilah kon yow loolu waxoo ko kon d'accord ci man ñoo ci bokk li nga xam ne ñooy gisin mooy dama jàpp ne Sëriñ Tuubaa wala sëñ bu mag bi nekkut ne moom moo libéré Sénégal indépendance Afrique gépp nañ ko amee processus bu yaatu la
bu gudd ku nekk daal di cay jëf. kon daa bokk ci mbir yoo xam ne man ak Serigne ji li nga war a taxaw dénoncé ko mooy li ñuy dëgtal ci nopp nit ñi muy ay ndaxaate naan leen su fekkuloon sëñ bi tey tubaab du fi nekk ci mbir yooyu ñu jàpp ci nit ñi otage. kon dafa mel ni ma ne Serigne ji li d'accord nañ ci loolu. aha kay man damaa d'accord yoon ne sëñ bi waxul fenn moom moo dàq tubaab bi te gisuma tamit ña ko jege bind ci ay taalibeem kenn daan ne moom moo dàq tubaab bi. kon nar woowu daa ñëw ci après la ñëw man nar woowu tax ma laaj question bi ngir ñi koy wax di ko répété xam ne la ñuy wax teguwut ci dara teguwut ci xam-xam teguwut ci li nga xam ne mooy réalité histoire. donte si sa biir wax ji am na peut-être tanaqut bu ci nekk mooy ne tubaab bi dafa ñëw Sénégal ñëw fa pour passer des vacances ñëw fa woon pour touriste ñëw fa woon pour tourisme dafa ñëwoon ngir noot ñoo ngir jël suñuy alal piye ko yóbbu dafa ñëwoon ngir daal di yokk li nga xam ne mooy alalam moom piye suñu sàcc ñu noot ñu ci lépp. kon kuy taxaw di bañ munoo damay bañ damay jihaat ak kooku ak jihaat boo ko mënti tuddee lu dul ne say njubluwaay mooy nga jëlee leen fa waaye damay jihaat ak kooku ba pare waaye sama jubluwaay du jëlee leen fa man loolu xamatuma lu muy nduru xamatuma soo waxee dafay jihaat ak ñooñu ba pare waaye delluwaat ne moom waxut fenn sax moo dana fee waroon a jële loolu xawma nees lañ koy déggee xam naa ne sama déggin moom moo nekk déggin bu suufee moo tax faw rek ngay gën a leeral li nga xam ne yaa ngi koy wax. kanta li nga xam ne sëñ bi wax na ko ne moom la def wala defu ko man loolu lépp kot loolu mooy sama laaj ba tey sama laaj mooy ban acte la def pour ñu mën a xam ne acte bii def na ko ñu boole ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo libérer Sénégal parce que man d'accord ci yoon ne kot moom moo libérer Sénégal moom donc kon léegi laaju sax li mu ñuy jariñ ndax moom léegi dinañ ko boole sax ci processus bi nga xam ne ñoom def nañuy jiigo ba Sénégal daal di am seen indépendance kon léegi sax mbir mi ci foofu lay dem man a yow ma ci la d'accord su ma déggee sa wax bu baax te la ñu d'accord mooy sëñ bi am na lu mu def kay waaw ngir Sénégal daal di mucc waaye nekkut moom dong moo ko def te tuñ ko ci am nañu ko jiitu am nañu doxale moom doxalewut noonu ngir ne gis nga ne ñooñu seen doxalin woowu noonu mun naa doonum échec nga def docteur ci échec waaye ñooñu la ñu bëggoon amuñu ko kon moom mu changé doxalin kon moom ak ñooñu ñoo bokkoon jubluwaay mooy jële fi tubaab bi kon mënoo delluwaat ne moom waxut feet na tubaab bi day dem fi bëgg a jële man waxu ko waaye li nga xam ne nag moom mooy kii bañ ku la noot li ngay bëgg mooy noot googu daal di fi jóge te loolu mooy jële fi tubaab bi mooy noot googu daal di fi jóge te loolu nag ba tey jii man en tant que gëstukat koo xam ne gëstum xóotagut en tant que étudiant buy tàmbale li ma gisagut awuma ci fu ma gisee benn acte ñu ne ma sëñ bi moo ko def gàllankoor ci tubaab bi bala maa gis ay mbir yu may wax ne sa sëñ bi am na fu mu demee ba def allégeance kon mbiri daal mi def problème nag waaw naka la nit moom gis mu benn acte bu ñu def mu gàllankoor tubaab bi may déggee nett naan moom moo ma libéré loolu problème am na quand moom bañ na c'est tout à son honneur bañ na ne serait-ce que daal di sàmm diineem waaye moom nekkut moom kase moo bañoon ba sàmm diineem nekkut moom dong moo fa nekkoon jullit nekkut moom dong moo doon jàngale alquran bal nekkul moom kase sax lañ déporté nekkul moom kase lañ tëj bal am na ñoo xam ne dañ leen a rey kon la moo tax léegi nag ñu ba daal jëlat lépp delloo ko ci loo xam ne moom lépp moom la man loolu mooy sama problème sama laaj ci loolu la aju ku may tontu ci loolu laa bëgg mu tontu ma waaye du jëmmi sëñ bi moom nangam la wala du nangam tilka ummatun qad xalat aw xeet la ko ne dem nañ lañu def ñoom yàlla subhanahu wa taala
xam na ko lam lañ koy fay dina leen ci fay lam lañ ci topp mu topp leen waaye ñun li ñu yitteel mooy lan mooy histoire ay nit jël ko di ca am luñ cay wax di ko imposer nit ñi ba ku ca am gisin bu wuteeg boobu ñu am fu ñu la dëkkal waaw loolu taxaw nañ taxaw daal di ciy taxaw histoire boobu nag dafa fekk ne ci point bii ne ki mu concerné mooy sëñ bi mag bi waaye nekkul jëmmam ak moom lu mu def ak la mu defut ak lan muy méritam waaye la ñu yitteel mooy histoire bii nii ñii ñu koy nettali nii ñu koy jàngale nii nga xam ne noonu lañ koy gëmloo nit ñi ndax loolu lu wér la ndax wérul loolu lan moo ci wér moo tax encore une fois ma gis ne man gisuma acte boo xam ne sama gëstu ni mu tuuti lépp nan ne ma lii nii sëñ bi da ko def gàllankoor bal dama gis sëñ bi def ay acte yoo xam ne dafa jàppale tubaab ba ci noot yooyu soo ma laajee acte yooyu ma daal la koy tuddal ndax acte yooyu ne dañ koy jàppee collaboration wala dafa collaborer loolu tam beneen laaj la wala dafa nekk acte yoo xam ne mënutoon a ñàkk looloo tax ma ne su fekkoon ne mënut a ñàkk wala suñ boolee loolu yëpp ñàkk a def acte yu leen contrer ak def acte yoo xam ne sax day wane allégeance loolu yëpp soo ko boolee ko da nga xam ne stratégie bi sëñ bi jëloon peut-être du li ñuy wax du ab résistance pacifique mais peut-être mën nañ ko tuddee révolution passive mooy li nga tudd mooy jàngale nit ñi sa mbooloo di leen jàngal diine te loolu la ñu bari defoon Sénégal looloo tax may laaj bi mooy ne kon mbir mi du dellu ci moom dong bañ bu koo dongal kon li ñu doon wax naan ñu moom moo ñu libéré su nekkuloon moom Sénégal tey jii ay wax yu bari dañ koy wax ñu ngi nekk ay yéefar ñu nekk ay chrétien ñu ngi nekk loolu noonu day doon loo xam ne kon wérutul loolu kase moo tax ma doon laaj bi su fekkee d'accord nga ci débat mën naa yem fii